info actubuzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Amadou Ba bu Pastef daal dina koy yëkkati nag yekku ko kii di Amadou Ba la mu daal di xam ne rek moom Amadou Ba bi di bokk ci candidat élection présidentielle den ma ci atum 2024 kii di Macky Sall nag daal di koy tabbu assuré wul boppam sax bay assuré li nga xamante ne nag moom mooy ab parrainage am ndax nag jamono ji difficulté dëgg rek moom la daal di am nga ginnaaw bu mu ne sax mënta wàcc ci terrain bi nag ngir def boobulee collecte ndax yuux yi nga xamante ne rek ñu ngi koy yuux bu fekkee boobulee Amadou Ba nekk premier ministre nekk candidat Benno Bokk Yaakaar fan lay jëlee moyens yoo xamante ne rek dina gagné élection présidentielle ñu dem ma ci atum 2024 ba noppi rek war a gagné li nga xamante ne nag moom mooy boobulee parrainage di kàddu kii di Amadou Ba nekk responsable ci parti bi di Pastef leneen lu mu ca yokkaat nag ne élection yi bu fekkee lem nañ ko ba lemaat ko rek te Pastef nag demoon nañu xam ne rek benn parrainage du antu wala parrainage boo gis rek dina am double voire même triple parrainage ndax kii di Ousmane Sonko nag la gars yi jox bopp ba noppi di kàddu kii di Amadou Ba nekk responsable parti bi di Pastef jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info